amount of peace. Ya Ramadan, Ashahru, Ramadan, the amount of peace. Sumara, kaya kaya kaya, orang mau buka ya, Sumara. Orang ambil orang Sumara. Orang nak mana mana risk budget lah di Sumara. Wah, mau aja buat, orang aja buat aja. Mana orang nak mana ni gul love of move aja ke Sumara. Eh, amgalah lah, bulma aja pelinga, bangai. Jauh sahaja tu je, cuma je buat nama. Lulus semua. Oh, semua kerja pun je buat nama ni juga. Ah, pelong pelong orang ni buat apa? Pelong. Macam buat, yang lirik Woi, hari ni aku beri kor. Mana uang nama awak? Jauh aku beri. Ia lama ni boleh sembilan kor. Wah, lagi tu pun ada sahur. Nak bayar masuk. Mana ini uang sama awak? Mana uang awak? Kosong. Uyi ma. Try angah him sekor masuk mak. Mana ni ufek sekor? Bayar mereka lagi. Sekor mana boleh turun? Sekor mana boleh turun? Lepo. Berapa ya? So, jom apa? Son semua kali pur. Ia sama jalan 50 boy. Semua kau apa punya boy? Kau tak bonyo itu. Jauh jauh mereka orang Arab lu 50 boy. Boy semua kau nggak semua ada tempe ja. Bulu macam dengar. Buah broti li boy. Tapi cuma rekor bawa lebih Arab buang aja 50 mini boy. Ia 50. Son kau lu tak bonyo? Wah hulu mana? 50 lah ame. Ia kau jalan. Kau mana kau dekat bayi agak terang boy. Semua kau mana yang nggak mau dekat bang agak terang. Terang ni dekat. Semua yang dekat sini. Bro, 50 di boy. Saya tidak mau semua peta. Mau lebih 50 di. Non, 50 di boy. Mana madam dah sokot dia. Sokot sangat sofi nyawat dia. Sokot dia 50 DB. Dengan nyawat dia 50. Kan dia sama dia. Sama lah orang mau buka aja. Tak lah apa dia ngandro sekali tu. Banyak. Oh, kau dengar aja buat. Warakat bin warakat itu apa buat dia lah? Mau wahib dengan? Kalau dia lah jamal lah. Wanak man subuh dulu mana lah? Kamu jadi step, harapan jaga semua. Bos ini dua potong. Jaga semua, mata gal kamu hal. Jaga semua dia, gabu dia, gabu dia dah. Wahai semua, mana mahu lah? Di nak pergi. Rekor ini tapi nanti kita jaga di sini tapi orang yang topun dia keluar tapi, ah, wahai musa, wahai musa, pakai. Okay, huh? Kau korang aku tak boleh siapa, huh? Kau orang bayar, tak kau feeling ni? Kau tidak suka orang, wah orang aguah, orang aguah, orang aguah, huh? Tak, wah you sorry, mahu orang jeje. Anda masuk orang aguah, anda wider, huh? Wah ye. Hey, we are today. Nili, you see me at home. Mom, come here. Hey, Sulu. Hey, Gulo, ma, sangu insan yung kunay mo, niya may ulit ko. Dapat niya. So what? Wala kang tugis siya kapag tumulong mo pala kung. Tira mong gulo, tira tuwag ang gawin mo ng tisa kurang ko ay yan. Kaya ng tira ni. Yan niya may ulit ko insan yung kunay. Dapat na kadir luar, gugur na wala. Pas kau bawa benda ni mual ni. Mahal dah. Sudah kita tuan sayang kita dah. Dah nanya dulu. Aku lupa lagi, aku lupa lagi. Kamu tuh Jakarta televisi keluar duit lah. Pas kemarin juga si Jakarta juga yang mau duit five. Kayak apa juga ni mau. Teh, saya rugi sekarang. Fi, pas mu. Mama job job mata. Jadi mudah fi. Bangun gue. Gue nih hanya abdul dari gula kan. Lah bangun gue. Kamu semua dia. Yeah, kisah kisah. Dia mau di gue. Yeah. Eh, taksi man. Mereka ni buat kaos Melissa. Hai, malah si boy. Hai, baru si boy teh. Yeah. Hai. Yeah. Jadi Gordi. Lah gue abdul dulu lah. Nih hanya dok sama bisa.
cool. Naka money. Boss, boss. You cool, huh? Yeah. Postal. Kaya niya sa motong ata kaso. Teraso abin mo dure. Hey. Sumara ka hamgal na bumayab din nga. Mayo nga itok tok big man. Sumara ka bumayab. Yo sumara ka ana nga foman omo fi bena mer ko hamne info. Boss, ayo nga ne yo so de me mamale ne ka boss. Mora moto ge ni te. Hey, man wo homala lolde. Sumara ka wana la tok gugu da bi. So much pe nga wa cha nga gina gata. Wa mane la ka to. Hamulo. Bena mer mu yara on fi. Dama de kol. Dama ko de la di wax ne mu baye fe. Ya ta moto bi. Mu ne te nga rahas ni ti mo. Ba mer ranu. Sumara ka buma la di ba mer la son. Da nga rahas ni ti mo. Ngi ngi me ya. Very good ya ka sa ni ne wa lu amul go ni lolu. Sumara ka very good ya la bi de mo jola suma ata nga nan yeb nga ma wa. Mo wa yi. Ngi mo jola nga suma baawi. Suma pasente giri. So yo pasente bi de mo bena moto rek la rahas sumara ka buma yeb. Naka la la jo. Ba yeren di go mu la bu ni rahas la ma jo 20. Ba de mo bena so mo da nga rahas ni. Bena mo la mo rahas suma 20. Wa le yana ni. Mo jël mo sa ba. Man de go mo te dara be mu ma ki suma 20 cliente yo. Da. Ko man wala wa yefe. Sumara ka uyma. Dama la da nga yo bani nga sumara ka yo. Ful ma yeb wa yo. Joga joga. Dama sumara ya. Jogale garele. Te do rahasu. Te do rahasu. Amna suma client. Ye. Amna suma client bi de. Depi gay ñew rek ñew man la tegga ñu def ñu won. Bro so ne sac ma. Dara la wa fi dara ay. Mo man neguma fi pour bi santante. Xamu nda ya nga resta. Amna luma la man do ma ma la ndeka juro man do ma jaay fi parti suma. Bro man jaay ma lay fi parti. No way mu ngi cool suma rek. Man na xam dara rahas nga wala rahasu. Mer bi luma fe na so. Mo jaay da nga juro. Wa. Ko yenu hebo non la tioni mang si jossu ni filman ni diga sa no su yandu bi wa dafa am lu ndum jema ni nga ngi ci wonte di wulo di digel rek ko may xale bi moy mu nokki boy li di hecho boy dañu dafa am lu ndum jema negocier so war ka may ma tok moy bro na ka ba may ba daga de baya de ta yenu yo ba job sa daga daga ye amir mo jaru jak ye ay son bu may yebu way sumar ka la way dama lay ngale sumar ka yow ko yebu way son bu may yeb sumar ka dohal boy dohal ma ngay wax dama nga ma def so defe sa son way bu may yeb way dama mo dal ma def fer di wa won ba sumar ka ma ngay wax ya ngay wax son do do gata yi boy dama lay day jël pour jappale ñu bëgg ma yeb boy ko way la nga def ndaka ndaka boy yu andi ñu nga da kana mo ñëw di bëgg tok yow ya ngi gaare xam nga way way ñaar ñu def no way boy xana la fa wara fekke suñu waxtaan dagu ne wiñu kala duu wara fekke way nga ko boy même même ci ñu dafa lu ba wata na sama boss boy way jalan bo wa dara ko boy uma do di do la di di mu fi ñëw mu ma jëm ma jaay ci gërë kan la ko fi parti de mo te way nga ko na sama boss nona même mo xam way nga ko suwara ka dugal fi benen tour bon bo mu ne ka dafa wax bon bo ah mo sa boss ci na ka Do ma chou mo ngani chou boss boss. Ba am so ka wos ko la dina fi ngana mo. Ba na do 50-50 la nekete. Wa ok. Ya na wos wo. Nyagas. Wo. Yo kero li nga def ci restaurant mo fi mo ko. Kom la ka. Ha? Kom la. Yo wer digi wer record bi ni boy nga dem di la xos restaurant mi di leka fu do den ci. Ak mo ne bon na la ko wax ci kër bi. Way sa jabar la rouge. Moto ma xaw ko ko wé sa tanam. Mo mo ko kero wax la ci kër. Woy. Man dama def bu gis ni man bu fogg ne man dama dem tok man dama dem di sikaral tok diko waré diko xam nga jigen ni dañ wara sol lu sel ci very court xam nga because jigen leppam tar so very court lañ nek xam nga wakar de very court bakar bo bo def won so defé ten la day nek legui plat bi da ci mu nekor sa bor lu wala bobu nonu ki do ma c'est domi sister moko do nek yo bobu nga ñew topé man war wéñ ya fa taxaw moko do ma don jema daxaw man gën lo ma gaw yo nga dor ben kudu ñaari kudu nga gis ma rek sa pel plat man ben kudu ñaari kudu man la wéñ ya fa taxaw ni yo la doon jema dor ak kudu so after ma ton nak bi continuer man gisuma la luma am pour waxa dal bay sa xel dobe arab mu nga ko nugo way yalla do ko mëna nugo fofu la suna manala ma raw jaha ko or lig mom dam di or bi gis nga luma mel lig masha allah ay nice ya wala nice santa yalla ligi sey nga ñepp di wax ne ne mbassi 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 bi sey mbassi bi sey mbassi bi sey dafa beta ñu bari nak bari kay tengaleen gaati nak way santa yalla sey nga te nga jaxu ci sa sey bi te am nga ne sey neeku te ci jamono bu nekk ni am jeuker fi bu ko am ci na nga jaxal ci ko lo baye ci jama rek ak sa jëkë man ci jama way sona rek son lo sona lo ci kër bi basi kër bu rafet bi sama wëj ci peter bi xana mo mi dela bar affaire bu ki bar affaire rew bu ki rew mo dama xam sa na lay ba do sumbu ñoo di ma wal naan dafa sona suma sey bi
ma ñaga sun sey moko dugalante di mo xoy nga xamne la dem ko ko sax mini man nako sante ko mu dugalante suma sey di wax mene mom mo wax ñaga sun takama o man mom mo tax ñaga takama mo ustanu ma sona mo ki sona se ker moto legi dama lay tok dama ewul suba sanu tok bu mo ni wudu ko ni am nga ñu ci wéru ko te ñep jamale ñeko di ko te man suma don ñew na japp ci jamu bu mu bere jaru ciobi aduna legi mo dafa gata jaru cioy bari mom jaru ko bu nangu wax dugal sa digante ñi ci kër bu nit da nga ñew sey kay jappal ñep ni bèr lo jappé sa fam jappé ni ñep ni jappé lé sumbul sa sista ni gennaa yi na fa dé ba paré dé ba dé ma versement bi yow indi lo dé ma tamit boy dé ma affaire yi bisti doxul boy no min ci doxul ak doxul boy parce que bésu num doxul doon ak dina moto sa di ko ramuna rahas légui lu taw versement bi joxloma ben amoto mo fi ñew ni commencé di rahasé kanam do day kool ko ñu ne kër xam nga mo tam ñaari jabar la ak gaay ak fay wa légui ana versement bi non dañ ci kanam rek lañ rahas ni day ci face bi ni day so mu ne ñu bay ko té ñu no wéri ko bi tam jigéen yi su ké hungry man is an angry man dañ dé hit nek ci kër bi ni problème bi té boy man ma ngi def ci kër wa lu ma la versement di fa bi tra nga di jant ko man la dem moto ab liguey ben lu ma la waré versement di fa tra nga ci no ma ci jilé ci kër buma jema jox ay story ak ni man naka la la joxe versement lo xamné yow ma ci dama fekk ci kër dama fekk ci kër nga ci ci sax ci wala nga ci ci ko ci ko rasta do ko dem ko ci kër lo lé ba wo ci jambu na ni ko dina sa sé xam nga sa tour ñu mel ci bi ñu né rafetu dé ñi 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 yaakam di du ko ñoo ci baax su ma don yow ma moy tu bu dé you have to put on your best ci kër def ko bu dé da nga jàng dem am jam ak sam lo ci kër am jam la ko sam lo ko yobbu wax ci oy tu dex sey ne so ni ngam na mo banel na mo ñew fi ko ngi ñu dama am jam mo ñew jëkël su mu ñu ma fit na su mu ne say bu nekk mu jox ak style bu s wa bu s te mu ñew na la ñu ba jam su ma digante ma ko because of very cold very cold la fa ji xam na le do ñu wat Sudi jamala la oyal uyuko uyuko de ndé lo la mo ko sala sama waya nga yo am nga ah family bi ko ni ngi fay ñu fa rek na la sét ci bëssu jëri na la lo nga dé wax non na la yékkal ma ngi serious promise on na la sama sëñ fo ci jëri dama la yékkal nga ñaanal fa dé mo am ci ko ba du la ga sax ni tay la ñëk sum la ko toy ci nga ko nekté xana am fa ben xarit bu baax budi bu nekk mamu ni yow bayilu la ñagas na nak dede nagas ko baax dede ci amara dama na bolé brona mu baax nga lem ma na bolé ko baax mu takala ñene ñu ta ci jël ma amna diiné rek ay koko ey ko bo to diiru ko yéro nga lem mo yéro ni ñu jëli tay nagas sax jikko bi nak xam nga jikko nak moy nit bu wala trust me kontane ara rek yow si boy bi nga mané yow different tour nga am yow depuis tamindo ma la dégga yow lagu lañ la dé oyé lagu rek moy tour bobu non el boy la wara nek adjel touri ka wosi jambour ñu jox la ko nga wax mer nga wax gaay ne sa jabar ne man da nga ubi ka wos ak yoy bu ko ma tuti lo suma kanam mi jabar ara rek na fa dem mané gaay ne ka wos bi ti sa di ñoo sol yeb si boy lañ fa binda bena boy am moko mom mu jogu ñu fa mu ma wax ne moko ubi afta sa verse may sa dara la la jox ma set afta ya sa boy bi naka ngeen am jé nga baña wat digal rek hay boy suma naka holal holal ma say cheikh ndo bi la bu ko wala Sokay. Ajawa, ko ci ene ba ñu wala. Ba ñu furo. Ko ci mo. Ko ci mo la boron te bi ngi la haba. This is here and I wish you well. The month of peace. Ya Ramadan. Ash-shahru. Ramadan. The month of peace is here and I wish you well. مرحبا يا رمضان شهر المبارك شهر القرآن الشكر لله We welcome you Ramadan Thank you for coming again